jërë ngeen jëf mbokk yi ñu nuyuwaat leen sant leen tey ñu ngi fii ci UDAM muy unité départementale d' assurance maladie nekk fii ci Koungheul ci route nationale bi rek boo ñëwee ba ci centre santé bi moom moo ko mu ngi nekk ci côté centre santé bi di liggéey ci côté assurance maladie dajale mutuelle yi nekk ci département Koungheul yëpp depuis 2014 mu installé fii ci Koungheul di liggéey boobu solo loolu moo taxoon nag tey ñu déplacé wu ñëw seet si directeur bi fi nekk di Ibrahima Senghor waxtaan ak moom ci liggéey bi depuis 2014 ba léegi. bi ñëwee nag fekk nañ fi équipe bu dynamique bu xam ne ñoo koy gungee ci liggéey bi gis nga leen ñooñu ñu ngi doon toog nekk ay brave dame yu xam ne ñu ngi foofu di liggéey mais tamit nekk ay homme de terrain yu xam ne vraiment mën nañ seen liggéey te fu xam nit nekk rek ñu war ko enrôler rek ci département Koungheul lu mu sori dañ déplacé wu ñëw fekk la fa dem jëli la UDAM nag nekk na loo xam ne bi mu ñëwee Koungheul bëroon na ay coow mais mbir mi dem na ba si yàgg Koungheul waaye ci boppam ñoo ko jëlal seen bopp xam ne njëriñ rek moo ci nekk parce que tamit faju mu yomb jàppale nit mu faju fii la nga ko mën a amee ci unité départementale d' assurance maladie bi nekk fii ci Koungheul mu nekk loo xam ne nag installé nañ ko depuis 2014 ci diggante ñaari dëkk yi la am si ñoo am chance am ko muy Koungheul ak Foundiougne taxawaayu Koungheul nag loolu moo tax te ñu déplacé wu bu ñëw seet si ki xam ne moom mooy Ibrahima Senghor di directeur bi depuis 2014 ba léegi lan lañ fi def ak lan la xam ne UDAM teg na fa loxo foo xamante askan bi dañ ci seen bopp loolu yëpp nag pour ñu mën koo xam rek da nga ñuy topp rek ñu dugg ci biir comme ni ñu leen wanee mbir mi nii mais dañ jàkkaarloo ki xam ne mooy le directeur di xam ne moom mooy Ibrahima Senghor ñu sekk ak moom waxtaan wu yaatu ci li xam ne am na fii nii ci UDAM xam nga tim UDAM amoon na fi ay projet yu ko jàppale mel ni PAWRES moom dem mais tim terewul UDAM di continuer liggéeyam ak yeneen i jafe-jafe yoo xam ne dégg nañ ko fi mais terewul saa su ne rek UDAM mu ngi fexe am di satisfaire ñi xam ne moom mooy ay client am kon mbokk yi ngeen topp ñi rek ñu jàkkaarloo Senghor bi ngeen di gis nii moom mooy le directeur général bu UDAM fii ci Koungheul. voilà asalaamaaleykum waa Koungheul Matar ñu ngi lay nuyu di nuyu Baye di nuyu sa équipe bi yëpp en fait di man Ibrahima Senghor laa tudd maay directeur unité départementale d' assurance maladie bu Koungheul ñu gën ko xam ci UDAM voilà muy kuréel goo xamante ni mi ngi fi depuis 2014 waaye balaa boobu ñu nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi muy préfet muy sous préfet yi ak maire yi muy collectivité territoriale yi nga xam ne ñoom comme ni ngeen ko xamee dañu bokk ci conseil d'administration bu UDAM bi te fan yi ak nouvelle équipe yi ñëw ñu leen di ñaanal yàlla jàppale leen ci seen mission bi ñoom yàlla dafa def ñu bokk ci conseil d'administration bu UDAM bi ba fan yi sax ñi ñu fal bees UDAM mi ngi def tournée di dem di leen rencontrer pour wax leen li ñuy liggéey naka lañ koy defee ak ñoom seen cër ci biir comme ñoom dañu bokk ci conseil d'administration bi juróom benn weer yu ne dañu war a tase ak ñoom ak yeneen membre conseil bi partager li nga xam ne mooy UDAM bi ak naka lañ koy defee UDAM nag di nuyu population Koungheul bi yëpp kilifa diine yi kilifa aada yi képp ku fi yore nombre tànk daal ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax Matar UDAM en fait kuréel la boo xam mi ngi fi depuis 2014 muy benn politique de professionnalisation de l'assurance maladie mun nga jàpp ne fii ci Sénégal ci Afrique sax expérience bu njëkk la boo xam ne dañu jël ay professionnels ñu jël leen ndax bu njëkk mutuelle yi ñi ko doon gérer dañu nekkoon ñoo xam ni soit da ngay nekk enseignant nga boole ko ak moom wala nga nekk ay commerçant nekk PCA mutuelle bi donc yow yaay daanaka bu nit ñi soxlaa faju ci yow la ñuy te yow yaa ngi ci leneen mu bari woon nag ay jafe-jafe Enabel waa ñu gënoon ko xam ci CTB coopération technique belge avant njëkkoon a am nag benn projet ci offre de soins bi nga xam ne ASRMKF lañ ko doon woowee projet la woon boo xam ni dañ ko orienté woon ci jàppale nga xam ne ñoom ñooy fajkat yi ci formation ci renforcement de capacité ci équipement structure yi di construire ay structure de santé projet boobu jeex ñu remarqué que ba léegi daal affaire bi des na ñu am beneen projet def ko ci domaine de soins muy PAMAS le projet d'appui à la microassurance santé PAMAS boobu 2012 la tàmbali ba 2013 2014 projet boobu dañ ko jëloon def ko ci mutuelle de santé ñu seetlu ne foofu tam formé nañ gars yi renforcé mais ba léegi dara sottiwul ci lañ amee nag xalaat
tëgg benn projet boo xam ne moom la ñuy wax PAODES, le projet d'appui à l'offre et à la demande de soins. muy projet boo xam dafa jël en compte ñaari volets yëpp, offre ak demande. loolu nag ci loolu la ñu bëggoon ca Kaffrine ñu tegoon fa lu ñuy woowee BRAZU, bureau régional d'assurance santé universelle. dañu bëggoon lii ñu am fii Koungheul, mébét bi moo nekkoon ñu amoon ko ca Kaffrine, nga xam ne bu boobaa parce que assurance amul secret, c'est la loi des grands nombres. plus ngay gën a regrouper ay nit, risque bi di gën a partager, nit ñi di gën a mën a am possibilité. bu ñu defoon loolu tey mën na am mutuelle ba ñuy am dana mën a gunge nit ñi bu hôpitaux de niveau 3 yi nekk Dakar. léegi nag ci diggante bi ak approche DECAM bi mu ñëwee ci la nit ñi am choisir département chef-lieu de région yi muy Kaffrine ak Fatick comme département pilote ci DECAM bi. foofu nag problème am parce que boobu ñoom ci région bi lañ bëggoon def chef-lieu de région yi ñu tànn leen fële. ci la autant Eva Marie Coll Seck monsieur le ministre, madame le ministre Eva Marie Coll Seck ci la jël décision mu ne nañ ko tester ci 2 modèles. loolu moo waral ngeen gis mu ñëw Koungheul ak Foundiougne. léegi nag au niveau national 45 départements ci 43 yëpp approche bi fa am na commune bu nekk dafay am mutuelle boppam. mais fii nii ak Foundiougne ñu ne nañ fa tester mutuelle boo xam ne commune yi fa nekk yëpp fii nii 9 communes la, fële nekk 17 communes mu ëmb leen, bu ko defee ñu mën di ci population yi mën di ci faju. loolu moo indi UDAM bi. ci niñ ko tëggee tamit mu am ay antenne, parce que boo nee da ngay samp commune mutuelle boo xam ne dafay nekk ci département bi yëpp, faw mu am ay bànqaas ci commune yi. moo tax ci commune bu ne ñu am fa ay antenne de collectivité territoriale ak ay délégués yoo xam ne bu assemblée générale ñëwee ñoom ñoo ñëw fekkee ci kii bi. boobu ba nekk ne léegi nag 2014 ba léegi wax dëgg ñu nekk ci di leen gërëm, parce que ànd nañ ci communication ci yoon yu baree bari. activités yi ñu am yëpp ñoo koy couvrir ensemble. en fait muy loo xamante ni aussi contribuer na bu baax a baax ci liggéey bi, ndax def nañ fi ay activités boo xalaat rek ci wàllu fexe ba nit ñi xam UDAM bi ñu nekk ci résultat yi tamit wax dëgg fa yàlla sant yàlla, ndax UDAM bi tey yegg na foo xam ni plus de 120 000 personnes ñu ngi ci kii bi. voilà, ñu ngi autour de 52% de taux de pénétration. waaye tamit ci wàllu activité daanaka toll nañ foo xam ne ay réew sax dañuy jóge, ay nit dañuy jóge ci yeneen réew yi. yàggul dara biñ fi recevoir Mauritanie ñu bëgg a def CMU ci xamuñu commencé guñu ñu ñëw fi def ak ñun ak Foundiougne ay fan. recevoir nañ fi Niger recevoir nañ fi Guinée. ñi ngi jóge yàggul dara Niamey doon fa partagé. muy daal modèle boo xam ne wax dëgg fa yàlla fi ñu toll nii waxuma Sénégal mais Afrique ci boppam, biir Sénégal tam commencé na law. nit ñi dem nañ ba gis ni am na tey ay département luy toll ci ay 20 départements yoo xam ne ciblé nañ leen pour ñu def ci ay UDAM. voilà, ñu def ko fële. tàmbali na ba Fatick tey boo demee ca région ba yëpp UDAM Foundiougne rek a fa nekkoon, mais samp nañ fa yeneen ñaari département yi des ñu ngi law ci kii bi tamit. donc vraiment modèle la boo xam ne liñ ci jublu rek mooy ñu am aussi chance nekk ci tarification forfaitaire di ci liggéey ak fajkat yi. muy système de solidarité boo xam ne nit ñi au début comprendre ñu ko woon, mais tarification dimbal bi ci ne mooy dafay am avantage yu ci ne balaa ngay dem di faju ji da ngay xam lan ngay yóbbaale, parce que da ngay xam tarif bi lu muy jar. waaye tamit ci biir dafay am solidarité. dañuy tëgg paj mi noo xam ne ki yore maladie chronique nga xam ne tout le temps day dem di faju, dafay metti ci moom buñ ko bàyyee pajam. te jamono dafa dox, dañoo toll foo xam ne faw sotoo paj mi ñëpp def ko. moo tax ñun ci wàllu toolu mbay yi assurance comme génneeloo nit ñi xaalis ci cotisation bi dafay jafe, ñuy dérouler ce qu'on appelle l'expérience des champs collectifs. au début ñu ngi ko doon def Guérane Fass rek ak yenn kii, waaye fii mooy wax ak yéen l'année dernière def nañu 150 villages ci département bi, bay nañ ay toolu wér-gu-yaram yoo xam ne loolu la ñu tudd. te vraiment ñu ci remercier les maires yi ñoo jëndoon jiw bi joxe ko ñu jàppale village yi ci engrais. xëy na nawet bi ni mu demee woon daaw moo tax mu xaw doy waar, mais en fait yooyu yëpp daal c'est des stratégies, mécanismes yi ñuy def pour que askan gi mën a moomu kuréel gi mën a bokk
bokk ci faju xëy na ci tënk rek ci pour bokk ci kuréel gi da ngay indi lu mu gàtt-gàtt juróomi nit voilà lu mu gàtt-gàtt foofu tam defuñu ko fa pour gàllankoor waaye dafa fekk ni li dañu tëgg mutuelle bi ci jafe-jafe yi mutuelle yeneen yëpp doon am parce que boo bàyyi nit ñi ñuy tànn ñi ñu lay indil ñi ñuy indi toujours ñuy feebar la ñuy doon day indi sélection adverse ci suñu terme assurance wala micro assurance léegi loolu li muy waral mooy bu boobaa lu nit ñi cotiser dañ koy jël si alors que mutuelle ni mu war a mel dafa war a mel ni kër boo fa demee da nga fa fekk mag fekk fa ndaw fekk fa góor fekk fa jigéen fekk fa ku wér fekk fa fu wérul ñooñu ñoo war a daje ci mutuelle bu ko defee ñiy feebar tey ñëpp sotoo seen faj du metti ci kenn ñoo ñooy wér suba sotoo faju ñeneen moo tax ñu ne 5 yi pour nga indi ko day tax bu ñuy fajoo au moins ñu leen dañuy faju mutuelle bi mën a souffler mën a couvrir toute l'année bu ko defee 5 le minimum mais maximum bi amul limite waaw amul limite ci taayu kër gi maintenant nag au départ dañ doon wax amul limite nit ñi dem ba da ngay gis kuy bàkkoo ni téeméer rek nangam nit ñi ngi jokk ci man waaye loolu baaxul lañ doon bañ fee mooy ñëwaat parce que bu boobaa dem naa benn activité dans le Lour benn borom dëkk di ko ndamoo mais boobu ndeke mi ngi ñuy rey parce que dafa doon dem ci kër yi di jël par benn te mag ñi la doon jël di leen taf ci kawam te mag li muy utiliser service ñun ci nit ñuy jàngalee dafa am ci utiliser service bi ñoo xam ne li ñuy jël dafa bari mooy xale mooy mag ñi nekk ci diggante bi ñooñu du ñuy consommer parce que ay waxambaane yeeg yooyu dañuy faral li ñuy feebar du bari léegi nag ñu mutuelle yëpp la war a am catégorie yooyu pour mën a réguler kii bi donc boo indee juróomi nit yooyu nag ci lañ lay photo yow ak photo yi c'est gratuit ñun jox am nañu ay jumtukaay ay tablettes yoo xam ne ñiy def liggéey boobu danañ la fekk sa kër photo la photo sa waa kër ñëw defar carte ci diiru weer ñu indil la say carte boo amee carte bi nag njëriñ bi mooy boo demee ci poste de santé yi ñaari tarif moo fa ne tarifu 2000 la wala 5000 mais boo amee carte bi fi nga war a fay 2500 ngay fay mutuelle bi moo lay fayal 1500 yi à la fin du mois boo waree fay 5000 bi mooy soins d'urgence wala mise en observation pour quelques heures wala accouchement boo ko waree fay nga am carte bi nga fay 1000 francs 4000 yi mutuelle bi moo la koy fayal buñ la waree bindal ay garab yu am ci structure bi dañ la koy jox te doo fay dara parce que tarification forfaitaire lañ nekk bu amee ay garab yu amul nga war ko wuti pharmacie nga jaar fii ci UDAM ñu defal la li ñuy woowee bon de commande médicament nga dem ca pharmacie ba wala fay fi ñu la yebal bu ko defee nga dem fa xaaju garab bi nga gàddu ko beneen xaaj bi ñun ñu gàddu ko bu fekkee ne sa paj yow gis nañ ne poste bi mënu la faj faw mu yóbbu la centre de santé mu référé la dañ lay defal bulletin de référence normal nga ñëw ci centre de santé bi boo amee carte faj bi mi ngi diggante 10 000 ba 110 000 bu fekkee ne am nga carte diggante 500 ngay fay ba 5000 francs boo waroon fay 110 000 chirurgie majeure sax 5000 rek ngay fay li des UDAM bi moom mooy dugg si kii foofu tam garab yi fa am dinañ la ko jox bu fekkee ne am na yu nekk pharmacie nga jaar fi ñu defal la bon de commande médicament nga dem fay xaaj bi fële 50% bi ñun boo amee carte bi aussi bu ñu lay évacuer d'urgence de poste de santé yi ba ci centre de santé parce que day arrivé jigéen bu wérul ñëw parce que toll na ci diggante faw ñu évacuer ko d'urgence ñu ne depuis 2017 ba léegi boo amee carte UDAM bu ñu la waree évacuer comme am nga carte 100% bi yëpp UDAM moo koy jël njëgu carburant bi li ñu waxtaan ak fajkat yi nag ñoom ñooy préfinancer carburant bi à la fin du mois jox nañ leen ay bons d'évacuation sanitaire ñu remplir ko dugal ko ci facture bi après ñun ñu rembourser leen ko bu sa faj mënta dem fii tamit Koungheul buñ la référé hôpital Kaffrine ak Kaolack foofu tam signé nañ fa convention ak ñoom nga xam ne tey boobaa buñ la defalee bulletin de référence bi wala bulletin d'analyse bi da ngay ñëw fii ci UDAM bi ñu wut a jox la li ñuy woowee lettre de prise en charge lettre de prise en charge boobu nag mooy wane ni ñun ci la ñuy wax ak hôpital bi ne ko képp ku ñu jox loolu rek c'est parce que vérification yépp def nañ ko bu ñëwee rek na nga ko jël en charge foofu tam ñu signé fa ak ñaari pharmacie privée à Kaffrine ñaar à Kaolack pour nit ñi buñ demee ñu mën fa jël garab yooyu
ci gàttal daal UDAM dafa nekk kuréel goo xam ne dafay signer convention ak toutes les structures de santé du département 30 postes de santé ak centres de santé 2 hôpitaux régionaux Kaffrine ak Kaolack waaye tamit 7 pharmacies privées 3 yi nekk dans le département ak muy Niaba ak Faye ak Missirah ak ñaari 4 fële 2 à Kaffrine 2 à Kaolack muy 7 officines privées au total. Carte bi aussi ñun carte individuelle la ñuy defar carte bi en fait daf lay permettre moom boo ko amee avantage bi mooy du jar ngay jaar ci benn ci UDAM bi pour faju ji dañu supposer que nit ñi bu ñu xësee bokk xëy na dëkk bi ñu dëkk sori na sori boo xam ne toujours mënuñ di ñëw ci mutuelle bi ñu defaral leen carte individuelle boo xamante ni ci ginnaaw dañu faa defaale coupon de garantie bi mooy wane ni lii bu ko nit ki gisee mu xool ci suuf prestataire bi gis ne carte bi jeexagul mu mën la faj bu ko defee après mu dugal ko ci facture bi portabilité tam lay jëriñ c'est-à-dire carte bi boo ko amee comme di ñu signer convention ak structure yëpp fépp foo dem dañ lay faj comme si boo cotisé woon Koungheul par exemple nga dem Lour Escale feebar dab la fa boo génnee carte bi boo ko wanee ñu faj la carte yi nag dafa am carte fa yu wute dafa am ñi nga xam ne comme bàyyi tey mu fayal njabootam ay carte yu weex lay am moom ak njabootam yi nga xam ne dañuy bëgg di fay ticket modérateur am na carte boo xamante ni carte bu bleu la bu verte la jigéen ñu wérul ñi mooy projet Enabel bi danañ ci ñëw léegi ak am carte boo xam ne bu bleu la bu xale yi mooy projet ISMEA bi voilà donc muy daal ay couleurs yoo xam ne ak carte jaune pour élèves yi CMU élèves muy ñi nekk ci élèves bi ak ci école yi ak ci nekk ci daara yi ñooñ carte bu jaune la donc loolu yëpp dañ ko def pour permettre prestataires yi bu ñu gisee couleur carte bi ñu xam cible bi ñu amal affaire ñooñu nag ñu yokk ci ñi nga xam ne ñooy bourse sécurité familiale bi fii may wax ak yéen ñu ngi ci ay 17 797 yoo xam ne ñi ngi faju gratuitement ci nguur gi am na beneen génération buy waaju dugg 24 354 nguur gi rek lañ ciy déglu ñoo xam ni dem nañ xaaj bi sax jot nañ leen photo ba pare pour defaral leen ay carte ci tënk daal loolu lañ xëy na mën a tënk ci dañ koy def balaa ñu ci projet yi ba léegi rek jeexal effectivement ñu gis ne ñëw ngi léegi muy Pawles bi bi fi nekkee ba mu dem mën a gën a sall xam ne yéen demal seen bopp ñun ñëpp xaw na jaaxle dëgg la te dina mën a dem dëgg gis nañ ne après dem na lan mooy pour secret bi voilà secret bi du lenn lu mooy parce que en fait comme niñ ko waxee woon loolu ñu bëri ñu ngi ko doon étude de faisabilité bi au début sax ñu ngi ko doon njort mais dafa am gëstu bu ñu defoon avant bu wane woon ne bu ñu demee ba UDAM bi am 25% population Koungheul bu bokk ci mutuelle bi rek dafay viable léegi nag au départ en fait bi projet bi di dem li taxoon ñëpp jaaxle mooy bu ngeen seetloo avant projet bi di dem projet bi dafa subventionné woon centre de santé dafa doon jàppale nguur gi ci nit ñi respecté pyramide sanitaire bi mooy booy jógee sa kër ngay faju dañu bëggoon nga jaar ci poste de santé bi ñu faj la buñ la mënta faj ñu defal la référence nga ñëw centre de santé foofu nag projet bi mu ne képp ku respecté pyramide sanitaire jaar poste doog a ñëw boo ñëwee même boo amul mutuelle boo waree fay 10 000 man projet dama lay fayal 5 000 bu ko defee beneen 5 000 bi ngay fay parce que respecté nga pyramide mu am ñoo xam ne dañu amoon carte buñ ñëwee ñoom de projet bi tam ne comme respecté nañ pyramide bi projet bi def leen di gàddul 5 000 bu boobaa yow mi am carte ci biir 5 000 bi la dese 500 ngay fay UDAM fayal la 4 500 léegi nag bi ñuy def loolu ba 2017 juin 2017 loolu lañ doon def mais juin 2017 projet bi dem léegi nag foofu la diisee woon nag UDAM nag léegi jël 5 000 yi projet bi doon subventionné moom mu jël ko en charge boo amul mutuelle boo ñëwee 10 000 yi yaa koy gàddu ticket médecin bi mais boo amee mutuelle boo ñëwee yow UDAM bi daf lay fayal 9 500 yow nga fay 500 diisaay boobu nag au début moom moo nekkoon un peu gàllankoor bi mais comme aussi amoon nañ réserve te dafa coïncider woon aussi période boobu ak nguur gi jël relève bi projet bi demee agence CMU moo parce que bi fi projet bi nekkee ci misaal subvention yi état bi di joxe mooy ku joxe moitié cotisation bi mu complétel la
3500 ñoom autant projet bi dafa doon def bi mu fiy ne ku joxe 2500 mu complété la 4500 pour mu mat 7000 mais bi ñu paree ñu bëgg koo def mais gars yi ñu ne ñoom 3500 lañ mën a jox comme li ñuy jox yeneen mutuelles yi mais le problème nag moo nekkoon ñun période boobu ñu ne ñu encore da ngeen di élargir le paquet nag il faut ngeen dem hôpital il faut ngeen dem pharmacie privée ci lañ dugal également évacuation d'urgence donc ngeen gis ne projet bi dem affaire yi gën a diis mais comme niñ koy waxee comme structure yi moom en fait stratégie rek nga koy gérer ñu nekk di sensibiliser population yi di renforcer communication ak aussi li projet bi dem nga xam ne ku bokkul UDAM day diis trop ci yow loolu tam bokk na ci li tax population yi teel a xam ne seen intérêt mooy bokk ci UDAM ñu dem ba mbir mi vraiment liñ ci doon ragal yépp wax dëgg fa yàlla amu ci kii bi la rek parce que état ni muy fonctionner day am période boo xam ne aussi subvention yi comme ñun li ñu état di war di jox dafay takku day toll ci ay centaines de millions parce que boo jëlee bourse familiale yi rek ku ci nekk ci ñoom li la état war a joxeel léeg-léeg bu yeexee boole kook li muy def ci complément cotisation bi parce que nguur gi moom moo ni bi mu defee étude dafa ne lu mu gàtt ku nekk waroon na joxe 7000 francs pour bokk ci mutuelle ci diiru at mais mu ni 7000 dafa bëri mu ne man je m'engage à jël moitié bi 3500 léegi nag subvention yooyu moom muy woowee subvention ñun ci suñu discussion yi ak ñoom dañ leen di wax c'est pas une subvention c'est un complément de cotisation parce que tant que yéen a ngi ko wax subvention waa ministère des finances sax duñ ko jox gëdd biñ ko war a jox alors que c'est un engagement parce que li jaadu woon mooy tey balaa Matar tey di faju ci mutuelle bi cotisation bi yépp mat mais parce que état lañ ko seqal dañuy man bu nit ki joxe moitié bi rek ñun ñu commencé di ko fajaale di xaar état joxe léegi nag buñ toogee plus de 2 ans parfois doo jot kii mooy indi yenn tension de trésorerie yi mais loolu aussi bi mu amee ñun aussi puisque dañu am des partenaires avec les banques boobu fekk na wóolu nañ ñu déjà ñu ngi am confiance ba di ñu proposer des mécanismes yoo xamante ni même bu fekkee ne amoo xaalis mun nañ def ak yow ba nga xam ne boo dugalee facture chèque mu mën a jàll en attendant maintenant buñ la fayee ñoom ñu jël ko directement donc loolu c'est des mécanismes yoo xam ne kii nañu ko ak gars yi ba permettre tension de kii parce que prestataires yi tamit boo toogee lu yàgg joxoo leen duñ fa ay état fayaguma taxul calmé wu leen te ñoom aussi faut les comprendre parce que tamit ñoom ni structure yi di fonctionner aussi dañuy soxla ñoom tamit ñu leen le paiement différé là surtout fi ñu nekk nga xam ne dañoo bari ay bénéficiaires yoo xam ne tey dañoo bokk mutuelle donc ça veut dire que ñoom li ñuy jot ci xaalis ci liquidité day gën a wàññeeku plus UDAM bi di gën a am ay membres seen membership seen xaalis bi ñuy téye di gën a tuuti parce que fi ñu jëm bu ñu demee population bi yëpp mutualiser ñoom dootuñ sax laal xaalis foofu itam day am sécurité parce que bu boobaa comme ñun duñ fay directement par virement la ñuy fay day baax ci gestion bi parce que dafay tax xaalis bi de compte à compte parce que ñun duñ fay xaalis directement ci compte la ñuy viré. li moo nekkoon premier entretien bi xam ne siq nañ ko kii di Ibrahima Senghor nekk directeur UDAM du Koungheul mu ñëwoon ci lu yaatu ci li xam ne moom la UDAM def fi depuis 2014 bu mu installé fi ba léegi duñ ci yem ak moom nag parce que xam ngeen ne am na ñaar yu bees yu xam ne mu ngi ci UDAM muy le projet Plié 2 bi xam ne mu ngi fii di war a jeex 2023 mais tim am na beneen projet bu ñuy ISMEA commencé 2021 war a jeex 2025 ñu yëpp nekk des projets yoo xam ne njëriñ la rek ci askan bi tout nit ñaa ngi koy commencé xam mais am loolu dese leer ci mbir mi loolu tim dana ci ñëw ci beneen émission boo xam ne ñu nag Senghor mi ngeen gis nii ñu jàkkaarloo ak moom wana waxtaan ak moom mu ñëwal ci lu yaatu ci ñaari projets yi am solo yooyu noonu seen période bi ak ci ban côté la ñuy gën a intervenir loolu tim da ci am solo parce que am na projet boo xam ne seulement ci xale yi rek la de 0-5 ans bi mais beneen projet bi di ISMEA bi moom dafa xaw a gën a yaatu jël ñu bëree bëri day continuer ba 2025 mbokk yi li moo nekkoon seen émission tey entretien bi xam ne seq nañ ko directeur UDAM tu xam naa nag am na lu bëri ngeen ci xam ci li UDAM def ci département Koungheul depuis bu mu démarré fii 2014 ba léegi ak service yi fa nekk nan ak nan lañ day paquet bi ngeen di dégg nan ak nan lañ ko amee yooyu yëpp Senghor ñëw na ci waxtaan bu am solo rendez-vous incha allah ba beneen yoon ci beneen émission boo xam ne dañ gën a mën a yaatal ci ñaari projet yooyu ñuy wax le projet Plié 2 ak projet ISMEA bi xam ne dañ siq ak Senghor
beneen waxtaan bi gën a yaatu pour askan bi gën a mën ko jërë ngeen jëf.